alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li. bismillahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki Taskiru ñu ngi dellu siwaat ci 1529 bi awnillah di ci doxal rek benn laaj bu jëm ci wàllu sëy, ndax kat dégg nga fan yi ñu naa 300 sëy ak 40 ak nangam day tas par jour wala par weer, même bu dee par weer sax ëpp na mbokk yi. 300 ak 40 ak nangam xaj na buñ doon xool li ñuy takk ëpp, waaye ginnaaw takk moom dafa normal, fase mu bari moom moo normalul, moo tax ñu di ko totaliser. te mbokk yi am na yuy taste du ak ci tribunal, kon ëpp na ko. loolu duñ ci jàngat. mbokk mi nee na ñu def ci ay taxaw seetlu, ndax ñi duggagul te bëgg na cee dugg ñoom dañoo commencé am ak jaaxle lool, ñu góor ñi ak jigéen ñi mus ñu cee jaar wala mus nañ cee jaar. loolu xanaa war na am ay sabab. mbokk yi bala nu ci ñëw, am nay sabab yoo xam ne ñun ñëpp buñ tuddee sabab yi ngeen xam ne yooyu dëgg la, ak yin tuddul ak yi ngeen gis te gisuñu ko. ndax bu njëkk day sëy ngir yàlla moo amoon. gis jigéen ju baax nga bëgg ca doom yu baax ndax ku baax la. gis góor gu baax la ne ca moom nga may ko sa doom ndax nga bëgg sët yu baax. yooyu yëpp xewi na léegi, xewi na. ndax bu dee jigéen ñi ñooy wutal seen bopp, bu dee góor ñi ñooy tànnal seen bopp. ndaw ñi ñu ëpp ci ñoom ginnaaw dañoo wëlbati yëpp nag, résultat yan doon am dina wuute ak yi ni am léegi. maa la ko wax loolu. jigéen da doon dugg ci sëy ngir yooyu ma wax, waaye rus naa fay, waxuma laa sax ñaan baat wala tas. góor daa yor soxna, rus naa sax joteeg jabaram ba muy fay da koy daw, ndax moo jógoon wuti ko wala dañ ko wutali. kaw ko wutal di kilifa ci moom, mu sedd xolam lool, fas yéene jaamu yàlla, te sëy munta mel ni àjjana. déedéet. fa ngay dem mën naa am sa kër ndey ak sa kër baay gën koo noppale, dàq ko. mën naa mun dàq ko gën koo noppale, te dudul yàgg waa ji dong. kon ngëm yàlla gu feebal ak jikko yàqu lii dong lay jur, lii rek lay jur. am ngeen ne loolu ëpp na 300 ak 40 ak nangam ci sëy yuy tas ci par bis wala par weer. mbokk yi man bi ma ko déggee dama jaaxle lool. fi ne moo tax xamutuma biñ ma koy annoncé par weer lañu wax, xawma par bis. même bu dee par weer ëpp na mbokk yi, ëpp na. ndax bu dee par weer, bis bu ne moom ëpp na fukki sëy yuy tas. loolu nag lu doy waar na, ndax bu doon par fukki sëy yuy tas par weer, 300 sëy lay doon. waaw te ëpp na 300 sëy mbokk yi. am na sabab ba lu ci ñëw ci beneen mbokk laaj bi mu laaj. ñaar yi mën nañoo ànd, xam naa mënut a jeex ci benn bis nag. muy ñu dëkk leen ci sëy dañ ne am na sëy yoo xam moom dagan na, am yoo xam daganul. am koo xam ni sëy araam na ci moom, waa am sëy yoo xam dañu koo sopp ak yu ñu sib ak yu mel noonu. waaw ñaari laaj yi mën nañu ànd mbokk yi ci yàlla. gis nga jëmmi sëy pas-pas la boo xam ni ñaar ñi ko seq ab cër la bu jóge fii ci àdduna, départ àdduna, tàmbalee fi jëm alaxira. kenn ku ci nekk am ay àq yu la war ci sa moroom, nga am loo ko war a yawit ameel. mu am ay waajibaat mutabaadila, warteef yu ñuy weccente ñoom ñaar, ku ne amel ko sa moroom. muy pas-pas bu sell bu suñu boroom sosal boppam,
muy way dencante yi kenn ku ci nekk di suturaal sa moroom nekk yére ci sa moroom li yére mel ci nit noonu la jabar mel ci góor noonu la jëkkër mel ci jabar mu waral la ko war a sos ginnaaw bu borom bi waxee hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna jigéen ñi ñooy seeni càngaay yéeni seeni càngaay loolu kon mbokk yi dëgër na bi barakatullahi ci barkeel gu ko suñu borom barkeel mu bëgg nag mu continuer lool waaye mu sib lool mu bañ ñu di ko firi ci lu munta ñàkk ci lu dul lu munta ñàkk kon tàggoo yu bari yi am na yoo xam mën naa ñàkk ndax nii mu baree dawul baree noonu yëglekaay yi nag moo yokk nga xam ni kuy takk dañ koy def ci seen internet bi ku ne dégg yëgg ko gis ko yàggul dara nga dégg ñu tàggoo yooyu li ko gën a baril noonu gën koo wane muy internet bi gaa gën naa bari waaye internet bi mu ngi mel ni laaxoon ca faatu gi rek léegi gën naa bari waaye lii tax ñu xam ni gën naa bari mooy niñ ko yëgle léegi ni ñuy tàggee dafa yomb léegi trop bu njëkk ab rajo dong ngay diglu ci année 70 yi ak léegi soog a dégg ku faatu avant 70 yi moom aw fasay ñëw tàggee la ko wala nit kuy dox rek waaye bu dul loolu doo ko dégg waaw mbokk yi kon lu tol noonu nga ciy dugg amul nga jeneen jabar istibdaalu zawji dagan na am jabar am jeneen jabar taadudu zawjaat laa bëgg a wax waaye même boo doon tàggoog ndaw si di takkaat na rafet waaye xam ngeen ni li xew fan yële li ngeen tudde génn te xam ni dafa daganul ci sariya fu ngeen génn jëm ginnaaw takkoo ko xamul tax ngi tudde ko génn ndax léeg-léeg mën naa bañee loolu génn ndax ka nekk Italie ya nga ne Sénégal mu di la ngoro lu mat at wala ñaari at booy wax ni moom laa doon génnal waaye génn kay xanaa da ngeen di jóg fi ngeen toog dem waaye mu ni da doon génn ak moom ba yàgg ak moom lool xelam ne ci ni kii moom man lay takk mu takk kaneen mu ñëw ca réception ba xaw ma ca takk ga ñu def ne day ndokkeel su ko góor ci mu jël paaka jam ko ay yoon fii nii am na fi wax nañ ma ko démb léegi wor ci boppam moom baaxul waaye génne deret nit waxuma la nag bu faatoo nag sax faf ndax dafa xaraam wax nañ ko bëgg démb ci xajjatul wadaa alayhi salaam bi muy wax yi araam ci yéen ci aj gi mujj def muy aju tàggatoo googu ngëm yàlla nag bu feebaleet yow doo am antivirus ba iblis léeg-léeg boo meree mu profité ci def loola loo xam ne lii day yóbbu sawara mu reetaan moom iblis laanatullahi alayhi waaw yow it boo koy def na rafet booy tàggoo ak soxna si na rafet loolu la alxuraan sant wa in aradtum istibdaala zawjin makaanin zawji wa ataytum ihdahunna xintaaran fala taaxudu minhu shay'an ba aaya ba jeex ataaxudunahu buhtaanan wa ithman mubinan wa kayfa taaxudunahu wa qad afdaa ba'dukum ila ba'din wa axadna minkum mithaqan xalisan mbokk yi lislaam de dafa tëral xam ni pas-pas bu sell ngi mu organisé ko teg ko ci ay xaanoon kenn ku ne war a nekk mbañ mburu ci sa moroom te bul ci dugg ngir bànneexu kawlal déedéet suñu borom moo ko noseel boppam bindee nit mu munte ñàkk muy sëy gis nga xayawaan yi ak ñoom ñëpp waaye yàlla nag la cee beral nit moom loo xam ne yeneen xayawaan yi amuñu ko ñoom amul jëkkër ak jabar kon nisaamul ilaahi bii na ko mbokk yi la ko jullit yi xam la koy fees dell mooy alxubb wal wafaa
waaw kóllëre ak cofeel raxma wal mawadda rek loolu kon mooy am résultat bu baax bu wutee ak résultat bi buñ dee xool nag yi daga nag yi ak yi nga xam ni daganul maanaam kii na sëy kii bum sëy kii par force laa war a sëy kii par force bum sëy buñ ko la waxee ci wolof mooy maliki yi dañoo wax ci mbiru sëy ni lu mat ñetti at ñeent ba juróom mën na koo gaar mooy alwu jóob mooy sëy bi war kii moom daa war a sëy moom par force wanat bu kii day moom na xool waaye sot na ko da xam moom mën na ko bañ def waa xaruma ak bii kii dafa araam de moom bu mu ko def wala ibaaxa kii de dagan na moom it day tànn ba xam waaye dañoo wuute ay mbir ñoom ñëpp léeg-léeg mu nekk waajib léeg-léeg ñu sopp ko ni comme ni ñu ko waxee rek léeg-léeg mu araam waaye kañ lay dagan te atte yi day soppeeku léeg-léeg waaye ci nit ki lay soppi ko waaw kii sopp ci moom daal mu denc mooy ki nga xam ni ci sariya xemmam loo na ko ni ko kii mu denc baax na ci moom lool kii sunna la ci moom lool kii dañ ko sopp kii war na ci moom kii dañ ko tere sopp nañ ci jëkkër bu fekkee am na kattan gum mën a dundale jabar te mën naa ànd ak jigéen maanaam ñuy sëy ci kaw lal ba te moom même bu tëkkul jabarit moom du njaalo moom te du def yi nga xam ne mooy jiitu njaalo dafa am njaalo am yu koy jiitu doo njaalo waaye boo toog jigéen di foog moom bu fekkee mën ngaa mucc ci yooyu waaw même boo tëkkul jabar di nga ci mucc yow waaye nag am nga loo ko yore ñu ni kooku sopp nañ ci moom nag mu denc ko ndax lan manaafi dunyawiya wa uxrawiya njëriñ yi àdduna ak yu àllaaxira yi nga xam ne moo ne ci sëy gis nga kon kooku dañ ko sopp ci moom rek waaw ki nga xam ne nag dafa war ci moom mooy koo xam ni am na kattan gum mën a ànd ak soxna su ca lal ba am na dépense bum ko jox te bu tëkkul jabar dana njaalo wala mu def lii jiitu njaalo kooku jabar koy aar kon kooku par force moom waajib la mu takk bu tëkkul moom dana njaalo wala muy foog jigéen gis nga ñoom ñaar ni ñu wutee kële dafa am li kii am ba noppi moom bu tëkkul it moom du njaalo du ko yàqal dara léegi nag yiw wala ñu ko yéene ñu daal di sopp ci moom fii nag moom dañ ko saa forcé moom kon kaaraange la ci sa yaram kaaraange la ci sa diine kon te suñu boroom bëgg na lool koo xam ni day jëfee sunaam si mooy feccale bi nga xam moom la bind nit ñi Alaaji Moustapha Gaye na yàlla yàggal ko fi daana wax ni ndaxam suñu boroom bu wax woon ni fan ki ni ngeen denc soxna yi nee na ndaxam deenu ko def de waaye nee na alhamdulilah bi mu ko waxee loolu waxin la ndax daa xool góor yi jigéen rek ñi tëkkantewul te nekk fi di moy yàlla di ci dépassé xaalis ñii di ko sàcc di nëbbutu mu ni te mu dagan nee na bu ko tere woon nit lu mel nii neen lu tee ñu def ko rek waaw du mi ngi araamal sàngara bu ñu la waxal ñaata litre la ñuy jaay fii ci Sénégal ci réew moo xam ñëpp jullit la ñu daanaka gis nga ko ci kan lay araam nag wax na ñaar ñi ñu ni dina araam ci koo xam ni amul kattanu mën a ànd ak jabar ci kaw lal amul lum dundale jabar ji kooku dañuy ragal bu takkee soxna mu lor jabar ji kon kooku dañ ko tere mu takk ñaar yi munu ci dara munu koo dundal munu ko dëkku ala kulli haal waaw kan lañ sib ci moom ñu ni sib nañ ci moom ci ki nga xam ni
amul lum dundale jabar waaye nag mën na ànd ak moom ci ab lal te ragalul ci boppam njaalo même bu tëkkulit moom du njaalo waaye ab dund daal amul te moom bu tëkkul du njaalo waaye mën na ànd ak soxna si ñi sopp nañ ci moom day mu muñ bekkeroog mu yeb ab dund moom loolu mi ngi wax ci alxuraan aaya bu nu mu tuddati waaye wal yasta'fafi alladina laa yajiduuna nikaan atta yuxniyahum allahu min fadli waaw aaya boobu ñu ni ko dañuy sopp moom mu muñandiku muy ni ko noonu dañuy sip ci ki nga xam ni am na ab dund waaye nag munta ànd ak soxna ci ab lal neen la waaye ñi ngi wax ni waxul ni kii araam na ci moom mu sëy ndax moom dafa soxlawoo ku ko wettili soxlawoo jigéen ju ne ci kër gi di def liggéeyu jigéen ak yu mel noonu ñu ni kooka bu demee bay bëgg a takkit na xibaar ki muy bëgg a takk moom li na ci moom ak li manqué la ak li man bu jigéen ji gërëmee loolu ñëw ànd ak moom ci lan moom daal mën naa sëy ci kaw lal bi waaye ab dund yoru ko jigéen ji d'accord ci loolu nee na ba tey nee na loolu mën naa nekk ba tey loolu mën naa nekk mbokk yi dinañ ñëw bu baax a baax a baax ndax ab bunt la bu am solo boo xam ni jamono ji moom moo ko laaj waaye mbokk yi sëy yu bari yi ay lor la ñuy yóbbe ndax dina tax ñu bare duñ gaaw a duggaat ci sëy duggal nañ ci duñ ci gaaw a duggaat ñu bare duñ ñimee dugg ndax musu ci dugg gis nga ko bari na jigéen ji toog di xaar keneen ku gën ka ko takkoon am ñi ñëw di dem bu sàgganee mbokki kon baal leen waxtu yu jot na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani